أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki internet yi ñuy seetaan fii ci Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu dellusiwaat tey ci suñu émission bi di xam suñu diine ngeen ci ànd ak seen xarit seen soppe oustaz Mass Ndiaye comme niñ ko baaxoo woon di defee guddi aljuma bu jot di indi lenn ci suñu wàllu diine di ko fàttalante tey ñu dellusiwaat fii fas yéene diiru weeru koor gi yépp insha allah di ci fàttalante suñu wàllu diine ci lépp loo xam ne mën nañ ko dolleekoo ci suñu wàllu diine comme niñ ko baaxoo woon daan ko defee ci at bi weesu weeru koor nag lañu bëgg a waxtaanee tey muy weer woo xam ni yàlla moo ko farataal ci ñun ca ba mu ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun suñu boroom subhaanahu wa taala nee na yéen gaa ñi gëm man yàlla maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu woon waaye wér na ma ni su ngeen wooree ni ngeen war a wooree di ngeen ragal yàlla koor nag boo ko tuddee comme niñ koy waxee rek soo ko tuddee ñu bari tiit boo nee mi ngi ñëw ñu bari tiit boo nee agsi na ñu bari tiit waaye fekk ne rek dañoo réere li nga xamante ni moom la yàlla dëxëñ ci koor sallallahu alayhi wa sallam nee na law yaalamu nnaasu ma fi ramadan min xayrin mu ne nit ñi bu ñu xamoon sama xeet wi bu ñu xamoon li yàlla dëxëñ ci aw yiw ci weeru koor kon day danañu mébét at mi yépp doon koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ñi xamoon ngëneel ak tuyaaba gi yàlla def ci weeru koor kon dañuy mébét at mi yépp doon koor li yàlla dëxëñ ci koor dong la ko def ko ci weneen weer at xeet yu njëkk ya daan nañu woor waaye amuñu woon weer ñun xeet sayyidina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam danoo am weer muy shahru ramadan li muy firi rek ramadan mooy luy lakk loo xam ni dafa ànd ak tàngoor wu metti di am lu muy lakk waaye ñun suñu ramadan lan lay lakk suñu bàkkaar yi mu fekkoon ci ñun suñu ñaawteef yi mu fekkoon ci ñun moom la ñëw pour lakk ko kon bokk na ci li tax ñu tuddee ko ramadan muy bépp bàkkaaru jullit bu mu fekk ak yow nga woor ni nga ko war a wooree da koy lakk ba mu jeex tàkk bokk na ci yi nga xamante ni nii ay ngëneel la ci weeru koor ci lañu wàccee alquran te alquran ci kéemtaanu yàlla yi la bokk li Seydina Muhammad lottalee keneen ku dul moom alquran la ci kéemtaan yi gën a rëy la bokk ndax waxi yàlla la bi mu xewee ba tey xewiwul yàlla nag dafa jël alquran mu nekk lawxul mahfuz mu jëlee ko fa wàccee ko ba ci asamaan bàyyi ko fa di ko wàccee par événement wàccee bi mu ko wàccee woon nag jëlee ko lawxul mahfuz toxal ko loolu mi ngi amoon ci bésu laylatul xadri te mi ngi ci biir weeru koor moo tax yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatil xadr wax na ni tamit shahru ramadan allazi unzila fihi alquran weeru koor wi nga xam ne ci la ñu wàccee alquran nga xam ni suñu texe àddina ak àllaaxira ci la nekk ni ñuy jullee ci la nekk ni ñuy woore ci la nekk muy waxu yàlla bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fonk muy téere boo xam ni kër guñ koy jàng jàmm dong moo fay am yiw dafay bari te ay dafay néew yonent bi nee na aksiru min tilawati alqurani fi buyutikum fa inna albuyuta allazi la yuqra'u fihi alquran yaqillu xayruhu wa yaksuru sharruhu wa yadiqu ala ahlihi
sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen lu ngeen di jàng alquran ci seeni kër ndax kër guñ dul jàng alquran yiw wa day néew ay wa day bari tariixat ca waa kër ga. alquran jooju nag yàlla mi ngi ko wàccee woon ci weeru koor kon loolu rek ngëneel la boo xam ni weeru koor gënee na ko weneen weer wudul moom. bokk na ci ngëneel li mu gënee beneen weer muy weeru koor dañuy ubbi bunti aljana yi tëj bunti safara yi te dañuy jéng seytaane. aljana am na juróom-ñetti bunt bu weeru kooree yàlla dafay ubbi bunt yépp. ñun mbindeef yi kenn ku nekk am nga bunt boo war a jaar dugg aljana. su ko defee maas bu yàlla ubbee buntam ne ko lu baax li nga tàmbali ci weeru koor kat li fekk yaa ngi koy def saxoo ko sa bunt bee ci ngay jaar dem aljana kenn dootu ko tëj. kon maas moo war a góorgóorlu sax ci lu baax ba weeru koor sax bu jeexee mu continuer sax ci lu baax ba buntu aljanaam boobu kenn dootu ko tëjati. kon weeru koor ci la ñuy ubbi bunti aljana yi waaye weeru koor ci la ñuy tëj bunti safara yi. kenn ku nekk la nga doon def ba yàlla mere woon la ba taxoon mu ubbi sa buntu safara di xaar nga faatu mu dugal la fa weeru koor bu teroo yàlla day tëj buntu yépp ndax lu baax li nga nekke yàlla kontaan ci yow moo tax tëj na sa buntu safara xaat. kon ngalawaay li bon li nga bàyyi sax ci lu baax continuer ci même bu weeru koor jeexee ba buntu safara boobu kenn du ko ubbiwaat ngir di la fa jaarale. kon weeru koor yàlla dafay ubbi bunti aljana yi tëj bunti safara yi. waaye weeru koor tamit ci la ñuy jéng seytaane yi. bépp seytaane weeru koor dañ koy jéng muy seytaane nit muy seytaane jinne. ndax kat da ngay gis koo xam ne ay caaxaan kese lay dund ba weeru koor ñëw mu ne ah man kat arrêté naa. képp ku doon def yëfu seytaane rek bu weeru koor ñëwee bu la kenn waxul arrêté yow yaay njëkk a arrêté. kenn ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp li ngay def ndax méngoo na koor ak méngoo na ak koor wala méngoowul ak koor. pourtant conférence yi weeru koor day gën a bari. dem jàkka weeru koor day gën a bari jàng alquran weeru koor day gën a bari parce que loolu du yëfi seytaane. waaye leneen loo xam ne méngoowul woon ak jëfi li yàlla digle bu weeru kooree da ngay gis ñëpp daal di aj seeni kaaka toog daal ni léegi daal moom weeru koor moom àndul ak lii àndul ak caaxaan. kon seytaane nit muy seytaane jinne ñëpp dañuy teg seeni bagage ba weeru koor ñëwee loolu nag waxi sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam te ay waxam du fanaan biti. kon nag weeru koor yow mi nga xam ni yaa dugg ci njaajan njaay def safaan na nga yëg ni ah seytaane bari woon na doole de waaye weeru koor du am doole nag. kon weeru koor loo def ci safaan na nga yëg ni sa bakkan yow moo la ci dugal ndax kat seytaane luñ ko tënk-tënk xool ko ci xar mi rek lu ñu tënk-tënk xar mi boo ko jegee sës ko mën na laa wokk ay béjjënam mën na wéqatu ba gaañ la. kon seytaane luñ ko tënk-tënk boo ko fekk see bët sës ku rëkk mën ngaa def loo xam te ne ni méngoowul ak islam méngoowul ak weeru koor. kon daal weeru koor bokk na ci ngëneelam dañuy ubbi bunti aljana yi tëj bunti safara yi waaye dañuy jéng seytaane. ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne weeru koor gënee na ko weneen weer wudul moom muy laylatul xadri ci la nekk. laylatul xadri nga xam ni xayrun min alfi shahrin moo gën geneen guddi guddul laylatul xadri moo gën junni weer. sallallahu alayhi wa sallam la saxaaba yi laaj ne ko dégg nañ ci banu Israil amoon na fa waajoo xam ni dafa doon jaamu yàlla guddi gi bëccëg gi muy def jihaad fi sabilillah di def it ci yoonu yàlla def na ko junni weer muy juróom-ñett fukki at ak lu teg. yonent bi neen kooku daf leen a yéem ñu ne ko waaw mu ne yàlla jox na leen génn guddi goo xam ne su ngeen ko màggalee raw ngeen ko ci tuyaaba. ñu ne ko gan guddi la mu ne laylatul xadri gi leen yàlla jox bu ngeen ci màggalee ku ci def ñaari ràkka mel na ni def nga ko junni weer. ku ci saraxe benn tàndarma mel na ni def nga ko saraxe nga junni weer. kon laylatul xadri bi ngi ci biir weeru koor. mbokk yi li lañ andi woon tey pour fàttalantee ko ci suñu émission bu njëkk di xam suñu diine ci biir weeru koor gi. incha allah émission yi ci suñu kanam daañu mottaliwaat waxtaan wi. yal nañu yàlla defal dégg ak topp yal nañu yàlla boole ci ñiy dégg wax xoole ci gën a rafet ñu topp ko. in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu